malheureusement tey jii loolu dañ ko sàggane. islam daa am fu mu jële jigéen. am fu mu ko yóbbu ne ko fii laa bëgg nga toogal ma fi. wallaay ndeysaan. la Seyda Zeynab Fall doon wax rek. naan jigéen ju ndaw daawul dogal amul cëram. xanaa di gas di suul di faat di jaay. moo nekkoon cëram. ndeysaan. mu ne islaam a ñëw. jox ko cëram. tafal ko ko. wallaay ndeysaan. daal di ko teral. yëkkati ko ñu naw ko. waaye malheureusement tey jii. au lieu ñu rendre grâce à islam. moom mi nga xamante ne nii civilisation dëgg ci jullit nga koy fekkee. moom mi nga xam ne moo ñu fekk jigéen. ñu jël ko def ko objet. boo du juddoo ñu rey gas suul mu ñëwaat indi ko. waaye loolu yëpp dañ koo teg tey ne Henné Time lañ moo xew. ah doy na waar. nan la ñuy defee Henné Time yi. man damaa tiit parce que li ma xamoon. mooy dangay sol sa cuub bu baax macha allah. ñu lay fuddan et tout. mais suñ demee tey bay gis yoo xam ne. wallaahi ba nga ma envoyé vidéo bi. dama ragal sax tijji ko. ah doy na waar wallaahi tijji mu ko ba tey. ba ma nee nii rek ba gis vidéo bi dama tiitaat. nga ne lii jarul lii jarul ma koy tijji mu may yàqal sama journée tey. wallaay ndeysaan. waaye ñu am loo xamante ne nii ndeysaan. Ibnu Jawzi daf ñu koy nettale. mu naan jamono dina ñëw. bu nit ki dundee ba dee. sukuraat ba dee. mu ne yóbbaale imaan tuuti imaan. mu ne malaaka yi ci boppam dañuy tiit. kayfa najaa hëzal abdu mina sheytaan. mu ne malaaka yi ci boppam doomu aadama bi bu deewee. yóbbaale tuuti imaan sax ñoom dañuy tiit. naka la nit kiy def ba mucc ci seytaan. mais malheureusement jamono yooyu lañ nekk di dund tey. malheureusement jamono yu bon yooyu lañ nekk di. jamono yooyu mooy jamono bi gën a bon. ci li nga xamante ne ni moom la àdduna. moo tax Mohamed Iqbal dafay wax ne. jamono moom mu ngi génne àdduna en 1938. xam nga loolu du tey. yàgg na mu ne au 20e siècle ñoom da doon wax ne au 20e siècle le monde contemporain traverse une crise métaphysique. mu ne ñoom seen jamono. dañ doon traverser ay crise yu métaphysique. maanaam nit ki li ko lié ak boroomam subhaanahu wa taala. mu ne am na rupture. xoolal loolu ba mu koy wax yàgg na. xool ko par rapport tey sunu jamono tey 38 ba 2023. xoolal sunu jamono tey. est-ce que rupture amul. wallaahi est-ce que rupture amul. li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax rek. que ne jamono dina ñëw. ñaari nit di njaaloo ci medd bi. nee na ki gën a baax mooy kii ñëw ne leen. fële am na kër gu yaaxu ca ngeen dem ngeen def li ngeen di def ba pare. subhanallah. tey ñu xool yan forme de crise la ñu nekk di dund. ay crise yu multidimensionnelle yu mortel. moom la tey ji jamono bi nekk ñu nekk di ko dund. jamono nax ñu. indiwaatal ñu ban li nga xamante ne ni moom nga nar a duggee. ci biir néegu sëy. yow nga war a dund. nga nekkoon célibataire. nga jóge étape boo xamante ne ni danga doon jaamu yàlla. tey nga war a gën a jaamu yàlla war a gën a sellal. ndax yow yaay ki nga xamante ne ni ci yow la yàlla di génnee meññante bu baax. wallaay ndeysaan. nga war a dugg foofu. mais xoolal ni nga cee duggee tey. nga ne yow Henné Time ngay def. donc Henné Time je me suis dit que ne ñun it war ñun en tant que ñun ñi dundee sunna. war nañ ko war a mën a def xam ni ñu koy defee. wan nit ñi nan lañ koy defee. ci bu wér. oote podium islamique bu baax. pourquoi pas. bu baax ak a wér. def podium islamique la veille bu am solo. lu tax ñu nit mënuñu di innover. bu baax lu tax ñuy topp seytaane muy jël suñu jigéen. di leen këf di leen def loolu ne. wallaay. dañoo sàggane milieu bi. wallaay ndeysaan. Iblis récupérer milieu bi. beneen bi ñun boo seetee ñun waraatekat yi yàlla daf ñoo nattoo dañu sàlloo di wax waaye jëf dañ koo néewle lool. loolu tamit bu xësee ba am application bi di dëgër. ku ci nekk di doxal il faut da ngay gis ne carrément espace bi mun nañ ko gañewaat.